làmb diggante Franc ak ki nga xam ne moom mooy Eumeu Sène mu nekk tëkkonte gars yu bëri nag ñu ngi ciy génn di wax nga nekk koo xam ne yu mel nii damay sawar ma ñëw seet si la parce que waxagoo ma mu deñ te yàgg na nit ñu bëri daan wax ci benn affaire nga ne leen ah juum nañ de du noonu nii la bañ ca àggee yow it nga yàlla may la ca ndam tey ci jàngat rek laay wax naka nga gisee combat bi ak keroog dimanche yu Parcelles lay jóge wala Pikine lay jóge mais nag man dama gis waa Parcelles ñoom nee nañ Pikine seeni nooy neex la ba jamono ji sax nee nañ Modou Lo moom mooy nekk maire Pikine mais diggante Franc ak ki nga xam ne mooy Eumeu Sène ndam li laay laaj si tey. waaw man li ma la wax sànq rek suñu commencé waxtaan dama la moo tax ginnaaw ma nuyoo seen auditeurs yi. di nuyoo tam waa Ahlou Lamb. dama la taal laaj ma la neex ca nga bàyyi may tontu li ma neex nag. waaw yow la neex laajal. waaye dem bàyyi xam nga taala bi nga fi mujjee ci kër gi. danga maa laaj diggante Balla Gaye ak Siteu. nga wax ma Balla Gaye macha allah. man la Balla Gaye day daanu ndax see mbër yu mag yi. mbër yu ndaw yee leen fiy jëlee. ba nettali la fi histoire mbër yu ndaw yoo xam ñoo def ay révélation ban la Balla Gaye mii moo fi jëlee. ñoom Yékini ak ñoom Tyson. kon mbër yu ndaw ñooy ëpp doole fuuf bi ma laajee diggante Franc ak Ama Baldé. waaw diggante Franc ak Ama Baldé bi ma ko laajee ma pronostiqué ni Franc mooy gagné daan la taala yow sax yaa ko wax man waxuma ko ndax damay bëgg a bàyyi wax ci làmb ji. ndax wax ci làmb ji. man li ma trouvé yëpp taala aw ma ci 1000 francs te tey xam nga man Franc laa faral. soo ma laajee dama naa la Franc mooy gagné. waaye tey bu ñu gagné woon Franc tey. dañ may waar dañ may taf. Khady Fall am na ku mën a waar ku nekk Goro Kumba Fall lu mu tudd. Moussa Sall xale boobu di ma neexee. waaye gisaguñ la fa. waaw mais nag léegi man fa laa jëm. yàlla dafa aay de. saa bi ñun duñ seeti n'importe qui. te duñ dugal waxu n'importe qui. combat Balla Gaye Siteu lan ñu wax gis nga. Franc Ama Baldé la ko gis Cheikh bi jamono ñëpp lay taxaw di déglu ñëpp a ngi déglu Franc Eumeu Sène. taala man Franc mooy sama mbër. loolu am na lu muy niru Mamadou Sène. non dama lay wax rek ni la Franc mooy sama mbër xam nga ndax la. mooy Eumeu bëgg naa ko ndax sama waa kër yëpp dañoo bëgg Eumeu. mais Franc yàlla moo dogal da ngay gis nit rek bëgg ko. ndax Franc gën naa koo bëggaat sax. keroog bi nga xamee ne mi ngi def jàkkaarloo ak Ama Baldé. mi ngi def jàkkaarloo ak Ama Baldé. bi Ama di jàll am na lu mu ko tuur. Franc jël li mu yoroon fayu. après Ama dafa wëlbatiku bi mu wàññee ko dafa dóor direct Franc ci bopp. mu réagir mais am na keneen koo xam ni ndax coup de poignet kese la wala ndax dafa am lu yor mais gis naa lu mu xaj ci balancé ko nii. waaw xaw ma béjjën la xaw ma gis Franc esquiver wu affaire bi jàll. te loolu yëpp waroon nekk ay procédures yoo xam ni dañ ko waroon topp di koy visionné kon ba léegi coow loolu mi ngi fi. mais ci yaram ak ci tegginam lépp gisuma dara ci laa jëlee nag Franc ma ni xale bi dama koy ñaanal yàlla mu nekk roi des arènes ku am sa mbër nag di ñaan yàlla mu nekk roi des arènes doo ñaan ku ko daan. Cheikh bi daa mel ne yow mii daa mel ne yaa ngi jàppal tànk waaw wax ji kay leer na moom man kay xam nga fu ma toll. mooy est-ce que bokkoo si ñu ngemb Franc foofu laay taxaw. Franc dinaa bokk ci kuy daan kay dinaa bokk ci ñu ko ngemb xam nga ndax lan. mooy Assane Fall bu Global Textile. dama ko bëgg sama doom la. sama xarit sama grand ma koy nuyu. ci Assane Fall dafa bëgg Franc. gis nga taala moo wax la boo bëggee yàlla bëgg la xam nga nooy def. xam nga secret boobu. boo bëggee yàlla bëgg la
xam nga boo bëggee yàlla bëgg la kii nu mu tuddati moo seen boo bëggee yàlla bëgg la du xale yaa ngi déglu baax li may wax ku bëgg yàlla bëgg la da ngay bëgg yonent bi c'est ça. boo bëggee Nabi Moustapha yàlla da lay bëgg boo bëggee nag borom njaboot bëgg la xam nga nooy def bëggal njabootam tey su ma gisee Modou Lo bëgg Assane Fall bu Global Textile Modou Lo bëgg Franc bëgg Assane waaye yéen léegi nu may def ak Franc ba pare xam nga man mbër yi mbir mi daf may bëgg a soof taala depuis Scat Urbam boobu faatu gaañoogul de xadi kon war na def ñaata at minimum 5 ans war na def 5 ans wala mu ëpp ko depuis Scat Urbam benn waa ji ñuy wax Youssou Konté mu def loo ma geste bu ma regretté lool mu ñëw ni ma chef bi ma ne ko mu ni ma dama bëgg nga laaj ma li may laaj ma jox la ko pour ëmma gagné Bombardier pour nekk roi des arènes man ko ëmma seen mu ni ma waaw man ko xam nga lu ma lay laaj mu ni waaw man ko ñetti nenu naat mu ni waaw man ko boo ma indilee ñetti nenu naat ëmma seen dina daan Bombardier kese ñetti nenu naat kese. man du ma sëriñu xaalis taala suma classe gi war nañ may jege man du ma sëriñu xaalis loolu de bëriwut ci réew mi. mais taala xam nga boo xiifee bëgg sa xiif wér nooy def xam nga lekk. ah jeex na lekk boo maree bëgg sa mar dañ nooy def da ngay naan léegi nag yow xiifal bay bëgg a dee ñu teg la cib àll amoo loo jënd ñu jox la 1 million wala 2 millions ba xam du la amal benn njëriñ. taala foog ñu tegal la ceebu jën bu tàng yàlla mu am ay coof nag li nga xam lépp dëgg la waxit la dégg rek la laaj man taala samay wax defe naa ni gone gu yor xelum mag doo nga ko mën a dégg ndax fi may xàcce ak fi may demaat day sori waaye gis nga keroog Youssou Konté ni ma cheikh bi ni ñu amee neenu naat ma ne ko diw de boo ko woon léegi jox ko nàngam mu jox la neenu naat mu ne moo kon neen naat moom jarul sax téeméer ma ne ko déedéet mu yëkkati 1500 jox ma ni mu lii de njëgu ñetti neenu naat la ma ne ko xam nga lu ma ci neex mu naa ma ne ko li ëmmay daan Bombardier doo nga ma ci neex demal mu jël téléphone am ndax Eumeu Sène la doon waxal wala waxul ak Eumeu Sène man xaw ma yàlla rek a xam wallaahu yaxlam mu ni ma Eumeu nee na bu daanee Bombardier day ñëw fii ci yow ma ne ko kon de nee ko na préparé dina ñëw ca xam dina ñëw taala waa ji dem ma jël sama oto boobu maa ngi yore sama jéem si bu weex bi dem ba xam ni Bombardier mënul fexe ba ñëw Dakar ca jaarul croisement jam ñaajo ma jël nen yi jël benn wi këpputal ko teg ko ci digg bi jël beneen bi teg ko ci côté càmmoñ jël beneen bi teg ko ci loxo ndeyjoor daal di wàññeeku man bañ a jàll léegi nag nee ñu jël nañ kook jëluñu kook toj naag toju la yëpp Bombardier moom bu jaaree foofu bu egsee Eumeu Sène da koy daal waaye bu fa jaaree tamit gàllaaj gu mu amoon taala maa ngi révélé de man kay boo gisee ma noppi rek mooy yaa ngi. Bombardier baal ma histoire laa lay nekk waaye énément la jëm dama koy faral di ngay dóor tubaab yi rek di am xaalis léegi nag ma wàññeeku daw ba Bargny sama oto paan fa ma ne ko di nga paan kay ma bàyyi fa oto bi daal di loué taxi dem mécanicien yi ñoo ko fekk takk ko indi ko xamul ko paanam xonja mi am doole waaw ak la nga toj la nga yàq. léegi nag làmb ji Youssou dem gagné ba démb ci ngoon déggatuma Eumeu Sène déggatuma Youssou Konté maa ngi lay nuyu dégg nga waa Scat Urbam ko ci jot lii rek nga ni ko seex bi nee na benn yoon la fi déggaat mooy équipe boobu moo doon football ma jàppale ko bañ dem ba final keroog la kii Diatta Mohamed Diatta keroog la ñëw ma naan ko yow laay def maire Kër Massar naan yéen waa Kër Massar kii mooy seen futur maire gëmeewu ko kat moom mu ngi naan cheikh bi
si man ko waaw non keroog équipe bi toogoon noonu ñoom dama leen woon seen match bi 0-0 lay doon di ngeen ko football nag 120 minutes prolongation yi ci xawma kii bi prolongation bi ci 120 minutes bu demee bay épuisé fa ngeen di dugal 1-0 mu jeex Youssou woo ma ni ma cheikh bi man ko amoon ma xam naa daal amoon nga yéene mais yàlla daal dafa dogal def nay 120 minutes match bi jeex na quoi arbitre baa ngi tas match bi nde bal bi moom benn touche la rek mooy dernier kii bi parce que ñu touche ko rek waa ji taal ko fi mu jeex ànd nañ taal gis naa aussi tamit jaloor yi nga def ci côté boobu ak waa sapeur xaw ma fi mu mujj. waa sapeur xanaa seen chef yooyu jël ñu jëloon ko ba di leen tëj moo tax bi yéen dóor nañ leen bi ñu bëgg a dee. Cheikh waroo woon def loolu de maa leen doon jàppale. en tout cas kontaan nañ jàpp tee nañ la fi lu yàgg waaye lii da bokk ci li nga xam ne suñu mbokk internet yi dañu koy sàkku